xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañuy ñëw ci guerre bi nga xam ni jamono ji moom mooy dox ci diggante Israël Iran ak États-Unis Netanyahu daan nay xam ne ni ñoom ñi déterminé nañ ngir continuer xeex ba nga xam ne moom mooy am ak ñi nga xam ne jàpp na ne ñoom ñi seen ay ennemi lañ. ginnaaw ay attaques yoo xam ne nag Iran def na ko ci Israël muy ay attaques yu metti lool tey mën nañ wax ni ca réew mi nga xam ne moo di Israël moom jàng amu fa annulé nañ cours yépp dans l'ensemble du régime sioniste loolu yi nag li ko waral mooy attaques yu métti yoo xam ne daan nañ leen koy def moo tax premier ministre bii di Benjamin Netanyahu sax nee na jamono jii nag ñoom ñi ngi dund ay situation yu métti lool bu ñu sukkandikoo ci police bu Israël tamit mi nga xam ne jamono ji am na ay bâtiment yoo xam ne ci site bi incident bi amee mën naa daanu moo tax maire bi ci boppam daan nay joxe woon ab préavis de 7 minutes ngir daal di nag évacuer ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon yóbbu leen ci ay abri yoo xam ne fa la ñuy làqatu ñu ne loolu dinañ sàkkoo ci 100 ba 150 familles ngir ñoo leen évacuer ci seen ay kër. ba tey agence bi di États-Unis nag daal bu ñu sukkandikoo ci ab source boo xam ni daan nañu informer mi nga xam ne ni Iran moom amul benn évacuation boo xam ne sàkku na ko ci Doha wala ci ay médias qatari mu ni attaque bi nga xam ne am na fa kay contre ay médias ñu koy giñ régime sioniste bi mu ni loolu amul benn lien ak Iran ndax Iran réew yooyu ay frère am la ko jàppee moom mi ngi attaqué fi nga xam ni américains yi dañ fa am ay intérêt ak ñi nga xam ni ñoo di sioniste yi. médias israéliens ba tey comme ni ma ko waxee démb attaque bi amoon ca Arad ak Dimona day attaque yu metti lool daan nay tax kon ba ñu dakkal njàng mi tey mu nekk médias yi daan nañ xam ne ni. attaque boobee Iran daal koy def daal koy viser Arad daan nay causé lu toll ci ay blessés yu bëree bëri depuis début guerre bi te loolu daan nay yàq ab quartier bu lëmb maanaam détruire na ab quartier bu lëmb ci attaque yooyu. ba tey sax ci hôpital Soroka nekk ca Beersheva daan nañu xam leen nag daal 10 personnes yi ñu fa évacué woon moom ginnaaw attaque boobee di wax ne dañoo jëlee ay gaañu gaañu ñoom jamono ji ñu ngi ci ab état bu garaaw lool maanaam daal mën nañoo faa jaaree sax ñàkk seen bakkan. ba tey média inam biir Israël daan nay xam ne ni 1300 personnes maanaam junni ak ñetti téeméer ci ay nit yoo xam ne dañ leen a jël ngir ñu nekk ay sécurité moo xam muy sapeur pompier ak croix rouge ak yu ni mel ñu ngi liggéey ginnaaw impact bi nga xam ne missile yu daanu ca Arad ak Dimona daan na koy def maanaam kon attaque la yoo xam ne métti na lool ci Israël. ba tey source hébraïque ñu xam ne ni ginnaaw événement yi am ci Arad ak Dimona armée israélienne ci boobu nag daal mi ngi waat ngir fayu ngir frapper ay infrastructure yu Iran même sans l'accord des États-Unis nee nañ même bu ci américains yi d'accordul sax ñoom dinañ ko def maanaam daal ndax lii moom métti na leen lool. ba tey ci jege gi nga xam ni feet gi ñuy wax Pécha daan na koy jege chef d'état-major bu l'armée israélienne nag daal daan nay xam ne ni armée bi ci boppam dina jaar ci ab phase boo xam day confirmer ab initiative offensive ngir éliminer définitivement li nga xam ne jàpp nañ ni ay menaces la. ministre de la défense israélienne daan nay xam ne ni missiles yi nga xam ne ay missiles sous munitions iranien lañ nag daal ñaar koy tirer ci Israël. nee na loolu ab crime de guerre la ñoom jàpp nañ ni ONU sax dafa war a wax ndax Israël dafa nekk Iran dafa nekk jamono ji di jëfandikoo ay armes yoo xam ne dañ koo tere ci guerre bi maanaam ñoom Israël jamono ji ci ak tiitaange gu métti lañ nekk. rajo de la division israélienne daan nay xam ne bombardement iranien yi nga xam ne moo visé Arad daan nay causé am nombre de blessés bu bëree bëri depuis début wu guerre bi daal détruire ab quartier entier mu ni 20 bâtiments endommagé nañ ko ci site bi nga xam ne touché na ko. par missile iranien yi nga xam ni dóor nañ ko ci Arad nekk ci site bu Israël chaîne 12 hébraïque na daan na xam ne armée israélienne ci boppam mi ngi confirmé ab missile iranien boo xam ne ab ogive de 450 kilogrammes la mu daal di laal directement ville bu Arad ginnaaw ñaari tentative d'interception yoo xam ne dafa échoué maanaam ñaari yoo xam ne bëgg nañoo arrêté missile boobu dafa échoué. hôpital Soroka ba tey nekk ca Beersheva daan na déclaré ni l'état d'urgence maximal mooy jamono ji hôpital bi nga xam ne moo gën a jege Arad. Israël Hayom 4 bâtiments sont entièrement effondrés à Arad après avoir été touchés par un missile iranien ak 4 autres yoo xam ne daal daan nañu am ay graves dommages. ba tey média israélien daal di xam ne ni jamono jii kon 12 personnes coincées nañ ci décombres yoo xam ni am na ca Arad. municipal bu Sderot daan nay annoncé nag daal annulation bépp activité éducative ci ville ba. tey yii ci dimanche bi groupe cybernétique Ansarallah daan nay xam ne ni ñi ngi éveillé bu baax a baax di bàyyi xel ci li nga xam ne jamono ji moom mooy am ba tey nag kon ni ma ko waxee Israël
sécurité ak cabinet politique ba ci boobu daan nañu organiser ab réunion téléphonique ngir xool situation ba nga xam ne am na ca Dimona ak ci Arad maanaam kon daal mën nañu wax ni jamono ji tout tourne autour de Dimona et Arad ginnaaw frappe yi nga xam ni am na fa mu nekk ay frappe yu metti lool. Trump nag daan nay xam ne ni moom atteindre na ay objectif am ca Iran bu fekkee bëgg nañoo passé ab accord ak man moom du ko def léegi nag daal li mu bëggoon am na ko bu ñu bëggee passé ak accord ak moom du ko def. chef d'état-major wala seen Israël 12 le chef d'état-major daan na def ab évaluation de la situation waaye itam def enquête ci daanu gi nga xam ne ay missile daanu nañ ko ca Dimona ak Arad dernière nouvelle ba tey chaîne Israël 12 le chef d'état-major rectifié l'application d'attaque pendant la nuit dans tout front de la guerre ba tey ñuy xam ne ay coupure courant ñu ngi koy signalé ca Israël ca Herzliya ak ci yeneen wërëb yu bëree bëri ren may Israël daan nañ ordonné le chef d'état-major mu daal di approuver poursuite yi nga xam ne ñu ngi koy def ngir ay frappe yoo xam ne war nañoo continuer di ko def. ba tey investigation yi nga xam ne njëkk nañ koo def système américain bii di Tchad daan nañ xam ne ndaw waroon naa intercepté missile yi daanu ci Arad mais dafa échoué waaye tamit daan nañ échoué ci yi nga xam tamit mooy incident yi am ci Beit Semes ak ci yeneen bërëb. Agence internationale de l'énergie di liggéey ñi ngi liggéey depuis fa nga xam ne fa la ñu nekk wala boog liggéey leen ci seeni bërëb fa ngeen dëkk te ngeen dawal ndànkmaa ngeen moytu di jëfandikoo seen bërëbu toggukaay muy ay gaz ak ay cuisine ak yu ni mel dinañ jàkkaarloo ak crise d'approvisionnement bi nga xam ne moo gën a métti ci histoire pétrole mondial loolu la agence internationale de l'énergie daal di xamle. bare ci loolu ci la ñuy jàllee ci beneen xibaar muy Yajut Andrew ci boppam ginnaaw missile iranien yi nga xam moo frappé Arad daan nañu xam ne annulation de la scolarité dans tout le pays ndax gisagul nañ fa 68 blessés 10 yi nekk ci ab état bu grave lool 20 bâtiments yu ñu endommagé yenn yi dem na daanaka bay waaj daanu enquête en cours sur l'échec de l'interception ak échec également pour l'intercepter un missile ayant visé Dimona loolu ñu ciy wax ba tey 51 blessés muy ca Dimona bokkut ak 68 blessés yi nga xam ni moo am ci Arad. Le ministre de l'éducation daan nay annulé enseignement bi nga xam ne moo am ci échelle nationale bi chef d'état-major di xam ne nag daal ñoom ñi dinañ xeex jamono boo xamee nag daal dinañ def lu ñu man ngir daal di feeñal li dëgg ci mbir mi. responsable iranien yi nga xam ne nag daal ak maîtrise yi nga xam ne amal nañ ko muy ab maîtrise militaire obtenue l'Iran ne voit pas de perspective proche de cesser le feu. Iran mi ngi exiger kon 6 conditions fondamentales pour arrêter la guerre. garantie ci lépp loo xam ni hostilité la bu mën a commencé waat ñu tëj base militaire américain yi nga xam moo nekk ci région bi ak indemniser l'agression bi nga xam def nañ contre Iran ak maanaam dakkal bépp front de guerre boo xam ne am na ci région boobee ak instauration de nouveau cadre juridique pour le détroit d'Ormuz ak li nga xam ni moo di juger ay éléments des médias hostiles à l'Iran et la remis aux autorités iraniennes. loolu li kon lañ daal di xamle ni ñoom moom la ñuy sàkku li amaat ci guerre bi nag mooy Houthis yi ci boppam annoncé nañ dinañ dugg ci guerre bi jàppale ñi nga xam ne ñoo di Iran mouvement Houthis bi nekk ci Yémen daan nañu annoncé ni ñoom dugg nañ ci guerre bi ci côté wu Iran ci ab communiqué boo xam publié nañ ko représentant bu mouvement bi nag daan nañ annoncé intention bu ñu am nag attaqué ay navires américains yu nekk ci mer Rouge bi mu ne dinañ lancer ay attaques contre les navires américains dans la mer Rouge mu nekk ab guerre boo xam ne nag guerre umma bi yëpp la ko Houthis yi daal di jàppee loolu lañ daal di wax ci seen ab communiqué nee nañ daal guerre bi guerre Houthis yi yëpp la. ba ci li nga xam ne nañ ko nag daal di xam ne ni ci buñ sukkandiku ci TF1 américain li ñu wax mooy dañoo jàppoon ni missile iranien yi nag daal portée bi mu am 2000 kilomètres kese la waaye nag gën naa sori loolu daal lañ naan di xamle. Trump muy xam leen les États-Unis ont effacé l'Iran de la carte pourtant le analyste plus sérieux David Sangar dit que je n'ai pas atteint mes propos objectifs nee na ñoom daal daanaka effacé nañ Iran ci carte bi. te seen ay analyse nee na moom atteindre objectif am mu ni nag daal bu fekkee atteindre naa ko et des semaines en avance sur le calendrier leur leadership a disparu leur marine et leur armée de l'air sont morts et n'ont absolument aucune défense et ils veulent conclure un accord
daan ni man nag bëgguma li nga xam ne moo di accord boobee ci loolu yi kon mooy li nga xam ne Donald Trump daan na ko xam Netanyahu nag li mu jàpp mooy ñi nekk ci àdduna bi ñëpp dañoo war a ngemb dugg ci li nga xam ni moo di guerre bi maam jàpp na ne guerre la boo xam ne kon àdduna bi ñëpp ñoo ci war a dugg jàppale leen ndax jamono ji ñu ngi ci ay jafe-jafe di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë